masallah tabarakallah ñu ngi ni ku ñu gis xam na ñu ci hatu seydi haji karim touré ñu ngi taxaw ak ciatam bi musa kallimula nek ciat ci kër gi jité daratu haulay daratul kiram yi khidmatu seydi alhaji karim touré ku ko xam mu nekkon gor gu mak samp fi ci kër janko ci sa kaymor gox bi ñepp xamoon ko mu taxawal gamou gu mak jëlé ndigal ci seydi muntaha bu seydi alhaji man ndaw diko taxawal baran gi di 2021 ñu ngi ci le 18 août altina tay tombek bisu guddu yonnte bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi taxaw ak Moussa Touré njitu daara kiram seigne Moussa bi fatawarakala dama contane xam lu sama yaram daw am lu sama yaram yek ma contane sama yaram daw dama xelane digg buñ taxaw ni Seydi Hadji Mohamed daw bu mo ñew keur jank fi la taxawon digg bi la taxawon auto bi bo sama baye ngi fi ci keur bu Eugène gi fi la Seydi Hadji Mohamed taxawon auto bi nay sama baye dikk mu ngi jëm jama gaajo bam nay sama baye Seydi Hadji Katim mu jox ko hadiyam handak mom ñew fi fekk ni bi ni ma Abdourahmane mi nga xamne mo jur sama baye Seydi Hadji Katim fu ci ne bi mo ala jox mo ndaw ñu bo ko fi dugg fi ni dama gi sop faarox rek sama xel sama yaram dafa daw ma bu talal ñaan tabarakallah li sama baye mako netale neena fi ala jox mo ndaw taxawon bo mu gëna dem jama gaajo xat mi nga xamne ci la dajje ak mom bam deme ba depp mu jox xat yaay bay bam daal de part ñi ko taxawal fi auto bi fi ma taxaw ni rek fi ala jox mo ndaw taxawon ak auto bi bam genné bam dajje ak mam dara ma niko alaji homar ndaw moniko ndaw ko nda jallo moniko ku lu jox ay domam jox na la bopam fa nga fek mama ko le rek kenan wa jox na la sama njabot ci la boho fi and ak mom dem ci nijaay keba mbay mi nga xane muy wajuru suleyman bay sama bay and ak mom fa tabarakallah lolou tax mané sopu farox da ligi alaji homar ndaw ni taxaw fi ku ndon ligi alaji homar ndaw fi ni kuma taxaw ni sama yaray mo daw ma yekko xamni alaji homar ndaw dal kendo mom fa tabarakallah bo ñun juddogul kenn juddogul wa yuntu bangok bayatu kiramugo rasulullah rek sallallahu alaihi wasallam wa kullu man jada lil mawludi yahshimuhu akrim bi man khuliqat ruhu li yahfusuhu muhammadu halamu dini wa lisani ku ko ligge rek tax hadina tax alakhirah ko ko moy mustafa sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullah lan moy siru musa kallimulla ku gis da rabbi ak niñ taxawé sen jakka bi ma sha Allah soxna ken ku sen ak sancha def sa lu wex tal bi spirit jam sen taxaway bi rafet lol ken di war dewut ni sikar bi yegati batu la ilaha illallah li moy signal sikar bi ñuy yegati muy batu la ilaha illallah bi ndax man nañu xam fan la joge ak kan moko nampatal ci xalé wa fa tabarakallah seydi hadji katim dayatu kiram dayra bu ñu wax bu ma kalaaj katim jamoro jox bo mang ci neebe fi la neewon nek célibataire xamaguma soxna ci lañ mo joxe dayra bu mang ci neebe 2007 fa tabarakallah ahsanu khaliqina sante yalla dayatu kiram dal ligue rasulullah rek nek ndaw keur janko rek assalamu alaykum wa kay jerejeuf seigne moussa mu melni ñu ngi dem ci tante bi cérémonie officielle bi kilifa yi genn nañu dañu wara dem ci tante bi ñun ñep ñi dem and ak kilifa yi dem ci cérémonie officielle bi batay ñu ngi and ak sopu faro tv kilifa yaangi nonu dugg ñi dem doxi ci programme kon aliou tay jeune gatch galama dik ñaanal yalla limu yutu yalla may ko ci ndam bi jaay bis bi kon ni ñi def rek mu melni waaw mu melni gumba mo ngi ci yoon way su ñewé rek inshallah yegg sëriñ bi doxa jaaram kon ni ñi def dañu jox sëriñ bi cheikh mohammed amin mu melni li mo nekkon cérémonie officielle bi nga xamné mom lañ doon amal fi ci tisé kaymor keur janko mu jaar ci anam yi mucc ayib di ñaan yalla ñu yag ko fekke bi jaay mustafa kon su ko defé ñi dox sëriñ bi mu ñaanal mbolo mi ñi dam ba gudd inshallah kon sëriñ bismillah wow waaw amna mbokk muy sakku ndimbal kep ko am lokoy tabarakallah jox ñi dajalal ko ko jox ko mbokk mu bax dafa haajo won ndimbal mu nga ni tok ci am lokoy jox rek ñi dajalal ko ko mu dem inshallah mu nga nele mbokk mu bax ci ndegulu serigne bi mbolo mi xale ma cheikh mahamoud amin ne ñu sant yalla ñun ñepp wax alhamdullilah rabbil alamin ne ñu waxat benen yoon alhamdulillahi rabbil alamin ne alhamdulillahi rabbil alamin ne mu ngi sant mbolo mi yeb ne gërëm na leen sant na leen
ne xolam sedna guy ba sax du meuna wax tay li imam cheikh mamadou el bashir wax ne xame hut bor ci gam gi ne mo nge sedene lol tay di la mo sa am ci gam fukki hat ak ñaar ci gannaaw suñ gamohan ba nopi dana xame botam 300,000 wala juroom fukki jinne ta rek mu mbokal ngay wala bu mbokal bay do xam bot bobu mom mo koy lignatul bopam so gisee mu hubbe sant yalla wax alhamdulillah rabbil alamin kay allahu akbar ne ay rakam ne liñ ko defal sedd na xolam lol mu ngeen koy sedel jandal nañ ko juroom ben nak ak jeulam jox ko ko mom serigne bi ci bopam tay la mosa ñak amé bor ci gamu gi ñu nekk muy gamu 2021 lolu mu ngi koy santé mbolam mi diko santé ay rakam dako santé mbolam talibé yi dako santé mbolam ay dekk ndom né sant na len gërem na len yalla ki am pay yen yalla fay len ya rabbi yalla mo am fay yalla mi am fay yen yalla fay len ya rabbi njabol gi yalla magal len barkel len ñu fekke seen ngirign ya rabbi fekke seen ngirign njabot way jitu yi jota jitu yen yalla jegal len bal len yeram ñu yeramale len ya rabbi xare len ci aljana ja li kilif yu bax yi nekkon fi rek ñoko waral bala moy ñaan nañ leen ñaanal kilif yi fi nekkon te jitu nañ bok ñu ñepp teewlu def ben fatiha bu sel salatul fati ayatul kursi fukki l'ikhlas ak ben ñu tege ko salatul fati heene leen yol bi yalla yeram leen jegal leen xare leen aljana ya rabbi bismillah fatiha ben yon salatul fati ben yon ayatul kursi ñettalam na sera falle ak na ci salatul fati bismillah amin ya rabbi amin ya rabbi amin ya rabbi salatu ala nabi ñun ñep allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim alhamdulillah ñi jang fatiha salatul fati ñi da ko def benen fatiha salatul fati ñet yalla nasara falah ak nazi ñi yene haaji yeb yalla fajal ñuko yalla yalla fagn mbolem haaji bu fi ne te gam gi yalla bu nek sun mujj ak gam ya rabbi yalla nagn fekke gam ya bare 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 handa ak wer ak tal ak fekke ci dara jay alquran barkab salatul fati salli ala al mukhtar bismillah fati salatul fati falak naj salatul fati min ya rabbi amin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fati lima khuliqa wal khatimi lima sabaqa nasirun haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri maqdari 'azim allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man thalathi yas'udu ila bisni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wa sa'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yu'dihi suma wa la yu'dihi suma wa la yu'dihi suma wa al-'aliyyul 'azim bismillahir rahmanir rahim alam nasra lak sadrak wa da'ana 'anka sirak allati anqadhasna lak wa rafa'na lak sikrak fa innama al-'usri yusran innama al-'usri yusran fa idha farata fansab ila rabbika farqab amin nangulon ñaan wax amin yeen ñepp لك ودنا عنك سرك الذي انقض سرك ورفعنا لك سكرك فانما العسر يسرا انما العسر يسرا فاذا فرط فانت الى ربك فارقب بسم الله الرحمن الرحيم اللهم نسر لك صدرك ودنا عنك سرك الذي انقض سرك ورفعنا لك سكرك فانما العسر يسرا
inna ma'al hasri yusran fa isa farahta fansaba ila rabbika farq اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر حق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم وسلم تسليما اللهم يسر لنا أمورنا معانات لقلوبنا وأبدائنا والسلامة والعافية في الدين والدنيا والآخر إنك على كل شيء قدير اللهم سنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهمنا آمين يا رب سنا ولا تنقصنا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارك الله فينا وفيكم الحمد لله آمين يان نيب نان نين توك نين ساكو نين توك نين ماي سيرين بي ما جال با بري ني دوغال دوك نين توك نين مايكو لا اله الا الله لا اله الا الله La ilaha illallah.